asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara ñu del si waat ci beneen histoire bii di histoire tukkib géej gi tukki bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko mu ñeel géej gi bii mooy première partie bi bu jàllee itam deuxième bi dina ñëw troisième bi ba keroog muy jeex incha allah laataa loolu ñu sàkku ci yow rek nga daal di abonné wu bu fekkee defagoo ko soo basee profil compte bi ba dugg ci compte bi itam am na lu ko YouTube bu nekk foofu boo ci jaaree mën ngaa abonné wu ci suñu seen YouTube ñu gën a am ak yokkute bi nga xamee ne sëriñ bi jot na ndigalul yàlla mu tedd mi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi jox ko kiiraay loo xam ne mooy dox digganteem ak tubaab yi te loolu wax na ko ci genn xasida kuñ tànn ki wutal ko kiiraay lu koy aar walif lor ne ko doxal te bul ragal woru bi loolu amee nag sëriñ bi génn ci këram ga mu sancoon Jolof ngir jàng ak jàngale ci bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaay gi ci jumaada saaniya wala saxbaan ci at moomu sax ci la sëriñ Basiiru gane àdduna muy doomi sëriñ bi sëriñ bi di génn nag mu dajee ki nga xam ne moo jiite mbooloom xare moomu moom itam mu génn jóge ca wàllu Louga ñu dajee jeewal ca ngoonu bis booba sëriñ Banji Njaay nee na moom ci mbooloo ma àndoon ak sëriñ bi keroog ci la bokkoon ñu gënoon ko xam ci Banji Xujja am na benn karaama bu feeñ jeewal mooy bi ñu eggee jeewal dañoo jeexaloon ndox te foofa ndox bariwu fa satal ak sëriñ bi jeex ñu nekk ci jaaxle googu nag jenn waay ju yor ab bàgg bu fees jàll ak ndox daal di jege ñu wax ak moom xamul liñ koy wax ñu jox ko ab defukaay mu duy ko ba mu fees jàll ak ndox ñu naan sëriñ bi jàpp ndax moom dawul tiim waaj a jàll te dégguñu aw làkkam xamuñ ci moom dara sëriñ bi nee na ginnaaw bi nu jullee takkusaan nasaraan boobu di njiitul soldaar yi dikk na bëgg wax ak moom mu wëlbati kanam nga waliif ko jublu yàlla daal di jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon waaja nooy aw xalam fay mu gaaw génn jëm ci ay aajoom mu fanaan foofa ak jaraaf ju ñuul jooja ci loolu sëriñ baa ngi naan ginnaaw bi ñu dajee ña génnoon jëm ci këram te njàqare nekk ci seeni dënn dox nañu àndandoo di way jëm ca jaraaf ja ba takkusaan jotee ñu julli fa ci ragal yàlla ginnaaw bi la jaraaf ji dajeek moom mbooloom xareem mi wër ko am ca ñuy siyaare mu jubale kanam ga ca yàlla mu tedd ma bañ koo jubale jaraaf ja ngir am li mu bëgg wax juróom fukki bismillahi rahmaani rahim ci toroxlu jëm ca ka nga xam ne fu mu daanee la ab noonam bam nërmeelu rekk la bëgg waxam ji mu naan am ca ñuy siyaare sëriñ bi nee na mi ngi ci jublu woon taalibeem ba Omar Njaay seexub Konjuru Njaay di dëkk bu nekk ci wetu Louga moom nag am na wàccuwaay bu kawe ci sëriñ bi mu faatoo sëriñ bi seereel na ko yiwu rëy di ko it yiw woo xam ne ku dul moom danga ko koy ñeewee ngir rafetuk njortam ak waxam ju rafet ci sëriñ bi ñi ngi ko denc ci njaareem